yàlla kenn la tàmbalewul fenn du yemi fenn kenn sakku ko sakkul boppam jekkiwul jekki am du lot lépp lu am moo ko def te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sob ko ba masala tawhid yi jàng jeex yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàngale ngir défendre ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive pour défendre tawhid ji la noonu nga xam ne tawhid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitt bi am na it loo xam ne mooy biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawhid zawi takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimin tawhid bi nga xam ne ahlul kalaam mooy l'apologie défense jooju ma waxoon ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasife yi maanaam philosophe yi xam-xam boobu bu ñuy jàngale la bu ñu tasaare la ñëpp a ci yam ku ne xam na ko bépp jullit boo ko xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol mooy amul benn jullit bu jàpp ne yàlla dana lott ci dara wala dana umpale dara wala dana tële dara noonu nag tawhid demee nekk ñaari xeet li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it noonu la demee ñaari xeet la bu fekkente ne tawhid daf ci am foo xam ne xóot ca yow gis nga naari gànnaar yi baatu maa boobu maiya inna allaha maana ma yakunu min najwa salasatin illa wa rabi'un wala xamsatin illa wa sadisun wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum maa yi ànd gi tekki ànd yi te suñu borom wax ko ci alquran lu bari amul ñaari nit ñuy déeyale wala ñett lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel amul lu ko gën a néew wala su gën a bari lu dul maa ngeeg ñoom suñu borom ne ànd naa ko way muñ ñi ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi li ma lay wax ne la alquran suñu borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah alquran buñ la ne alif lam mim amul kenn ci fuqaha yi ko xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu ha mim amu ci kenn ku ci xam lenn ayn sin qaaf alif lam ra ta ha kaaf haya ayn saat amu ci lenn luñ xam dañu allahu alam bi muraadi yàlla xam lam ci nam maa jooju baat yi mel ne moom ci alxuraan a ngi ne gàññ mu fassiroon yi liñ koy firee kii daf koy firee lii kee firee lee kii firee lee nga xam ne xamuñu ko bu ñu ko xamoon du ñu wuute dëgg genn la waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya biñ ko indee sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef ku xamul jëmmi yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm loolu la leen wax looloo gën a wóor day rekki gëmub nit ki kon alquran lu doy waar la maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkatee aarifoona billaahi suñu borom ku xamul jëmmam ja na mu mel mënuloo xam na mu àndeek bindeef yi loolu lu doy waar la lu mat a seet la kon suñu borom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la ulama wuy jàmbaar nañ ndax buñ fi nekkoon lu bari lënt fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi loolu ulama yi ñoo taxawaay boobu ay lamp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji suñu borom nag dafa bind jaam ñi wóotale leen zahir wóotale leen baatin wóotale leen ci diggante bi kenn ku nekk ak fam la teg ulama yi boo demee Seydina Malik imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal imam Shafi'i ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk képp ku bokk ci ahlu sunnati kenn ci borom ngir yooyu nga topp ci ngir moomu nga nekk waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex ndax seenu dund matale wu ko seen jamono itam ku ci dul Ahmad ibn Hanbal xadis yi dajale wuñ ko dajee gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis imam Malik laaj nañ ko mat ñeent fukki laaj mu tontu ci fukk ak juróom-ñett yi ci des yëpp mu ne xaw ma imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj laaj nañ ko juróom fukki laaj ci benn jataay xadis